asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant bu baax a baax si seen teewaay fii si télévision nationale rawatina si seen émission Covid 19 mbas mi tey la dimanche te xam ngeen ne dimanche bu ne dañ leen di defal le point de la semaine tey nag ànd ñu si ak Aïssatou François Seck plutôt waaye Moussa Mané moo fi teew tey suñu coordonnateur vraiment ñu ngi koy nuyu di ko dalal Moussa na nga def. Ramata maa ngi lay fay. alors tey da nga ñëw pour defoo nous le point de la maladie feebar bi naka la fi lawee si semaine bi loolu mën a wax si semaine bi ak mbas mi naka la fi taxawee si sunu réew. waaw Ramata li nga wax loolu la parce que depuis donc ñaari semaine gis nañu ni feebar bi commencé na gën a jóg fii ci Sénégal rawatina ci région de Dakar boo xamante ne chaque jour dañuy nemmeeku ay cas yu bari mu mel ni tamit boo jëlee tamit situation bi nga xamante ne mooy semaine bi bu ñu ñëwee par exemple jour bi nga mel ni jeudi ci la ñu gën a réaliser li nga xamante ne mooy ay test mercredi ci la ñu gën a ci la ñu néew réaliser li nga xamante ne moyen de test la ñu def ci mercredi bi mais boo xoolee jeudi bi ci la ñu gën a réaliser test mooy 2160 tests la ñu def te ci jeudi boobu tamit la ñu gën a nemmeeku li nga xamante ne mooy cas communautaire mu mel ni 101 cas communautaire la ñu am ci biir jeudi boobu nag mu mel ni lenn loo xamante ne ñu bëri déjà observateurs yi nee nañu ku nekk fu mu ko déggee ci chiffre boobu rek mu daal di lancer benn genre inquiétude te pratiquement moom la ñu nemmeeku ci biir semaine bi boo ñëwee tamit benn jour bu mel ni mercredi tamit gis nañu tamit nombre de décès ci la ñu ko gën a amee jour boobu jour mercredi bi ñi fa gaañu ñu ëpp nombre de décès lundi bi boo ñëwee benn waaw ñu gaañu ñi lundi la ñu gën a am nombre de décès mooy 6 personnes ñoo xamante ne ñoo génn àdduna ci biir lundi boobu nag boo ñëwee tamit ci même séquence kii ci même pàcc semaine boobu nag benn jour bu mel ni mercredi ci la ñu gën a am cas importé parce que cas importé yi daanaka xawoon na wàññeeku ba benn ñaar lañ daan am mais mercredi bi jot nañu am 5 cas importé yoo xamante ne jot nañ leen am c'est vrai que semaine bi moom cas importé yi dugaat nañ ci réew mi dugaat nañ ci réew mi mu mel ni lu xaw a déjà luy xaw a tiital nit ñi parce que jamono ji ñu ngi wax ci benn variante boo xamante ne muy bëgg a lëmbee fële ci Europe ñu war a moytu surtout ci virus boobu te dugg na variante parce que Afrique du Sud am na ko déjà donc ñu war a surveiller carrément li nga xamante ne mooy cas importé pour que boobu mu bañ a egg si suñu réew et bu ñu demee ci deuxième moitié semaine bi nag gis nañu ni benn jour bu mel ni vendredi ci lañ gën a am cas positif mu mel ni 169 cas positif lañ am ci même vendredi boobu ci la ñu gën a am li nga xamante ne mooy cas contact 71 cas contact mais boo ñëwee ci jouru samedi bi nag ci la ñu gën a am li nga xamante ne mooy nombre de guéris 96 personnes ñoo xamante ne tane nañu ci jour boobu mu mel ni yooyu ñooy chiffre standard yoo xamante ne war nañ ko mën a jàpp ci pendant toute la semaine. su ñëwee ci moyenne de la semaine bi nag. waaw moyenne de la semaine nag bu ñu xoolee ci moyenne de la semaine ci tableau bi. gis nañu dañuy xool nombre de tests yi nga xamante ne réalisé nañ leen mu mel ni 1438 tests par jour la ñuy réaliser boo jëlee le global. d'accord cas positif yi mën nañu nemmeeku bés bu nekk nag moyenne bi 122 cas positif la ñuy am. téeméer ak ñaar fukk ak ñaar waaw téeméer ak ñaar. lu mel ni cas communautaire mu mel ni 73 cas guéris yi nag mu mel ni 59 personnes yoo xamante ne dañuy dañ leen di faj bés bu ne boo jëlee ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna nemmeeku nañu ñeenti nit. loolu bëri na parce que boo François mu ko doon wax semaine bële donc il va falloir tamit li ngeen waxoon si ak yaag François mooy que nit ñi dañuy yéex a dem seen kër ba tax na dañuy ñëw si ñi nag dañuy gën a génn nag ci la ñuy daal di daw du coup dañuy renforcer li nga xamante ne mooy nit ñi nga xamante ne ñoo nekk en réanimation te bu ñu bëree réanimation conséquences yi moo nekk noonu. tout à fait répartition des malades la semaine. waaw boo xoolee répartition des moyennes yi nag. di nga gis ni tamit foofu tamit semaine bi nga xamante ne moom la ñu génn. daanaka cas communautaires yi bëriwuñu woon noonu tolluñu woon loolu mais fii 60,28% des cas. des cas yi nga xamante ne sur les 100 cas. 60,28% ay cas communautaires la mu mel ni tamit nit ñi wax nañ ko la semaine d'avant semaine dernière wax nañ ko tey tamit gisaat nañu tamit résultat yaa ngi ni chaque fois ça indique benn indicateur lay wone mooy que cas communautaires yi ñu ngi fii bëri virus bi mu ngi circuler carrément d'autant plus que tamit
nit ñi ñu ngi def activité nit ñi ñu ngi def ay xew te tamit les activités nit ñi les mesures barrières surtout nekkuñu di koy kii parce que bu ñu fàtte le port du masque nu ñu koy defee tamit c'est vrai que dañ ko commencé il y a 2 semaines mais bu fekkee ne moom dañuy xaar pour résultat mi il va falloir d'ici 1 mois pour xool incidence bu port du masque bi war a am te fàttali nekk fan yi tamit ñu ngi si période fête te ñu nekk seen xel a ngi si fête mais port du masque kese warul mën a nekk indicateur boo xamante ne war nañ fu yóbbu fu ñu bëgg il va falloir tamit nit ñi ñu dellu siwaat ci yenn fondamentaux yi mooy le lavage des mains avec la distanciation mooy tamit ñàkk dajaloo bi yi nga xamante ne moom la ñuy am tout le temps c'est vrai c'est important alors ñu ñëw si courbe des malades et des guéris semaine bi waaw boo xoolee courbe bi tamit semaine passée amoon na fu ñu dajaloo mais bii pas dajaloo ñu fenn d'autant plus que le nombre de cas yi nga xamante ne moom la ñuy am bés bu ne ñoo ëpp nombre de guéris yoo xamante ne moom la ñuy am boo xoolee nag xoolal pratiquement dañuy épouser pratiquement la même forme mais tolloowuñu parce que tout simplement cas yi nga xamante ne moom la ñuy am bés bu ne moo ëpp ñu laalee feebar bi chaque jour dañuy bëri ba tax na bon structure de santé yi xëy na tamit ñoom jël nañu seen matuwaay mais il va falloir que tamit askan bi dimbali ñi nga xamante ne ñooy personnel de santé bi ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def loolu nag day tax ba ñu won ni carrément que ni feebar baa ngi fii il va falloir ku nekk tamit mu jël say dispositions tout à fait nit ñi ñun lu ñu mën a def mooy que informer sensibiliser wax dëgg yàlla amener les personnes à changer peut-être de comportement mais le dernier mot leur revient ku nekk da ngay jël ses dispositions comme président il faut vivre avec le virus mais vivre avec le virus ça veut dire que il faut que nit ñi tamit ñu moytu li nga xamante ne moom la ñu war a def loo xamante ne xëy na tamit mën na leen indi ba ñu choper virus bi te docteur Kadiak professeur Louis saa su ne ñu wax ko mesure barrière yi ñuy wax ni du pour rek mbas mi mën nañu aar si feebar yu bëri kon foog ñu xam ne que du nekk si air ba nga xam ne foog askan wi commencé dund beneen façon parce que du mbas mi rek mooy tax ñu war a commencé def yenn ndax feebar bi ak àdduna bi nu mu tëree léegi loo tax ñu war a respecter mesure barrière te lu am solo la kon nag ñu ngi lay gëm lan ngay dénk askan wi tey waaw li ma waxoon rek sànq rek il faut que nit ñi tamit ku nekk mu jël sa disposition nit ñi tamit sol masque bi mais aussi le lavage régulier des mains ak distanciation bi surtout ci wàllu transport yi transporteurs yi ñëwoon nañ fii wax nañ ko fii ci marché yi tamit ñoom tamit borom marché yi ñëwoon nañ fii ku nekk tamit fi nga xamante ne foofu nga mën a jàppale nguur gi nga def ko de telle sorte que nit ñi au moins pour ñu xam ni li ngay def nii defoo ko chaque jour mais situation moo tax ñu def ko te buñ ko defee tamit xëy na suñu dëkk bi mën nañu bañ a delluwaat ci li nga xamante ne moom la nit ñi xëy na peut-être di yootu beneen confinement boo xamante ne bu ñëwee xëy na peut-être dina xaw a sévère pour Dakar confinement day métti si ñëpp sax waaw mais il va falloir tamit nit ñi ñu jël seen disposition parce que bu ñu bëggul egsi fii nit ñi nga xamante ne ñoo yor informel bi ñi nga xamante ne ñoo nekk di door daanu affaire yooyu noonu ñooñu la ñu war a ñoo war a gën a xam ni situation bi suba buy ëlbatiku ça va être à ma défaveur du coup il va falloir que man tamit mu jël samay disposition fu ma nekk ma sensibiliser ay nit sol leen seen masque raxasu leen seen loxo yi gel yi pratiquement daanaka dafa commencé réer sax ci jaaykat yi nga xam ne les ambulants mais il va falloir tamit nit ñi ñu dellu soit masque la ñuy gis mais gel yi gisatoo ko ci ambulants yi ça veut dire que l'utilisation tamit daanaka bëriwul parce que buy bari rek da ngay gis ambulants yi commencé ko génne waaw waaye masque yi moom génne waat nañ ko masque yi moom génne na et puis le prix est abordable 100 francs rek nga jënd sa masque après nga commencé nga sol jërëjëf Moussa Mané ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax di ñëw pour dalal sunu ganu bés bi di professeur Abou Sy nekk psychiatre nekk coordonnateur de la cellule nationale de soutien psychosocial dafa ñëw tey ngi waxtaane ak ñun mbirum feebar bi tamit ndax li waral tey ñu si bëri ñu ngi xalaat ne xëy na li askan bi ñu si bëri waxuñu ñëpp nag ñu si bëri nanguwuñu wala pour ñoom feebar bi amul wala yëpp li ñuy wax ay wax kese la buñ si bàyyi xel alors que au contraire comme ni ko Moussa Mané wax léegi war nañ continuer di déglu li nga xam ne saa su ne ñun ñu ngi koy wax waa kër docteur yi ñu ngi koy wax médias yi ñu ngi koy wax ngir vraiment xeex li nga xam ne mooy mbas mi fii si sunu réew kon nag professeur Abou Sy ñu ngi lay nuyu di la dalal.
jërëjëf madame Ramata maa ngi lay fay. di nuyu auditeurs yëpp. ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax si sa teewaay fii di la wax ne xam naa déglu nga un peu te suivre nga parce que yaa ngi ministère de la santé suivre nga un peu évolution feebar bi si sunu réew surtout semaine bi yow naka nga xalaat feebar bi naka la fi taxawee si sunu réew bi fan yi waaw c'est vrai que fan yi ñu mujj nii am nañ benn relance ci nombre de cas yi ñu am donc loolu je pense que comme ni ñu koy faral di waxee. dafa am feebar bi dafa am ay kii yu bëri yoo xam ne nii ay paramètres yu bëri yoo xam ne dañ ko war a jël en charge moom mooy du malade du virus bi donc du nit ki donc mais environnement yi parce que concept santé dafa global donc loolu moom moo tax peut-être que chiffres yi nga xam ne nii la ñuy am fu mu nekk nii dañ koy interpréter mais dañ koy interpréter en tenant compte aussi de beaucoup de facteurs donc loolu mooy permettre ñu mën a réajuster titres yi donc wante nam li nga xam ne kenn mënu kaa weddi moom mooy que ne fu mu nekk nii ñoo gën a am ay cas positifs. léegi nag pas cas positif yooyu ñun si suñu xalaatu bopp xam nga yéen dañu gën a nekk spécialiste te yow maa ngi fàttali ni yow psychiatre nga coordonnateur de la cellule nationale de soutien psychosocial donc yow sa taxawaay am na solo trop si feebar bi nu bëggoon nga xam parce que dañu ne pour ñun daal nit ñi xëy na ñoo dafa mel ni déni maanaam pour ñoom daal feebar bi amul wala li ñu wax yëpp ay wax la xëy na ñun sax dañuy exagérer si yow loo xalaat ne war nañ ko def tey pour nit ñi gën a jël conscience gën a dugal seen bopp ne feebar bi am na te war nañ mën a moytu. xanaa kay gën a defaat. parce que comme depuis ndorteel bi ñoo ngi doon wax di sensibiliser. di informer di jox information correcte nit ñi leen wax tamit lan mooy feebar ak naka lañ mën a def pour daal di koy moytu. loolu moom duñ ci jóg wante comme niñ ko xamee am na ñoo xam ne ni dañ koy accepter. am na ñoo xam ne nag ñoom dinañ gën a am difficulté pour nangu ko. ñooñu nag duñ jóg ci di continuer wax ak ñoom. man sax damay faral di dégg nit ñi naan daa am ñoo xam ne nii gëmuñu feebar beeg ñi nga xam ne dañ kaa gëm déedéet dama naan am na ñoo xam ne accepté nañ ko. am na ñoo xam ne accepté guñ ko. ñooñu nga xam ne accepté guñ ko nag dañuy continuer liggéey ak ñoom peut-être parce que soxla nañ yeneen information pour mën ko accepter. léegi nag fu mu nekk nii c'est vrai ñoo ngi nekk ci benn phase boo xam ne dafa critique parce que fu mu nekk nii ñoo ngi am ay cas yoo xam ne ni surtout des cas graves kon tey jii war na nekk une raison supplémentaire pour que ñooñu nga xam ne ñoo ngi toog naan corona bi amul ak yooyu ñu xippi seen bët xam ne lii nag lu am la parce que kuy naxaate ba yóbbu nit hôpital nag tëral ko réanimation def naa loolu nekk lu ay naxaate dong dëgg la ban taxawaay tamit la si waa askan bi war a mën a am tey waaw xam nga dañuy wax ne tey jii damay faral di wax ne tey jii population moom mooy bu nekkoon ci match football dama naan population mooy numéro 9 moo war a dugal but d'accord mooy l'action communautaire parce que tey jii depuis ci ndorteel bi xam nañ ne su nekkee système de santé Sénégal am na système de santé boo xam ne nii mucc ayib la bu nekkee ay soldats de la santé am nañ ko yoo xam ne nii mën nañ taxaw jàkkaarloo ak feebar bi wante dañoo gis ne loolu yëpp bu amee am na loo xam ne moo nekk central di nekk central moom mooy loo xam ne nii mooy la population tey jii population bi ñoo war a jël feebar bi xam ne ñoom ñoo ko fi mën a saxal ñoom ñoo ko fi mën a dindi moom mooy lan moom mooy engagement communautaire mooy tey jii naka la ñuy def ba nga xam ne nii tant que nit yi ñoo ngi naan am na ñoo xam ne ñoo ngi naan feebar bi amul mu leen di yóbbu ci benn comportement boo xam ne dañuy wàllaate parce que feebar bi comme ni ma koy faral di waxee nekkul gravité boo xam ne nii rey moom moo garaaw li ci garaaw moom mooy wàllante bi te boo koy wàll xamoo ki nga koy wàll ban état la nekk waaw donc li ñuy xeex moom mooy fexe ba wàllante bi bañ a am wàllante boobu nag population bi moo ci am rôle clé parce que am na tey waa kër docteur mënuñu topp ci ginnaaw ku nekk di raxas loxoom wala di ko suy produit nit ki nag bu demee nag ba jàpp ne moom moo war a xeex jàngoro bi te ni mu koy xeexe nan la mooy déjà ci def mesure barrières yi loolu dafa nekk ci loo xam ne respecter sa bopp la wante respecter sa vis-à-vis aussi parce que yow peut-être que yow mën nga wax ne man waxambaane laa dëgër naa feebar mënu lu ma dara wante ki nga jàkkaarloo est-ce que waxambaane la est-ce que amul benn taar est-ce que amul feebar boo xam ne bu virus bi ñëwee ci moom mën na kaa lor donc indi lor boobu donc je pense que aujourd'hui tey ji ku nekk war ngaa taxaw dans la communauté waxuma ne waa kër docteur nekkatul xeexu waa kër docteur wala xeexu politique wala xeexu technicien wala dafa war a nekk un combat de tous les sénégalais bu nekk war ngaa taxaw ne xeex corona bi maa ko fi jëlee mais nag bu ñuy naan amul dinaa du ma sol masque wala du ma gel du ma utiliser wala ay complot la wala ay d'accord mën nañoo wax loolu yëpp on est d'accord mais y a un fondamental mooy lan mooy am na ñoo xam ne ñoo ngi leen testé ñuy positif ñuy testé muy négatif donc aujourd'hui
la question fondamentale mooy lan mooy naka la ñuy def pour ñu bañati am ay cas. dëgg la te loolu am solo ñu ñëw tamit si li nga xam ne mooy prise de responsabilité sénégalais ñu ñëw léegi si prise en charge à domicile bi prise en charge à domicile bi nit ñi dañu nekk seen kër ngeen jox leen digle nu testé leen nu positif comme ñu wax ay asymptomatique amuñu yenn di nga xam ne mën na leen daan ñu bàyyi leen si kër yi fay ñoom tamit foog naa am na message ba xam ne war nañ leen ko livrer pour ñoom tamit ñu nekk responsable ndax comme li nga ko waxee mënu leen teg benn alkaati wala benn waa kër docteur kër gu nekk ne pour toog di surveiller waa kër googu donc tamit ban message wala lan la nga xam ne tamit war nañ ko jël en compte pour ñoom tamit respecter mesures yooyu ñu leen di wax parce que yeneen ni ko wax naan ñun xamuñu suñu statut ñu ñuy dajee si mbedd bi tamit xamuñu seen statut donc ñoom tamit ñu continuer di dox seen i course wala di dox seen i soxla te nu wax leen dañu war a toog seen kër ba keroog ñu leen di tester négatif loolu tamit am na si solo. waaw xam nga dañuy dellu encore di rappeler à la responsabilité de tout un chacun. Je pense que comme niñ koy faral di waxee am na stratégie yoo xam ne dañ ko tegoon stratégie de dynamique au fur et à mesure ñuy avancé ci épidémie bi ñuy changer stratégie boo fàttali ko bi ñu doo commencé dañ doon ku ñu testé nga positif ñu yóbbu la hôpital teg la fa symptomatique asymptomatique xooluñ ci woon boo positif it lañ yóbbu hôpital boo nekkee contact ñu yóbbu la ci hôtel teg la fa ba mujj bi sax ñu def prise en charge extra hospitalière xam nga donc loolu ñoo stratégie moo ngi avancé mais ñu dem ba nga xam ne nii loolu man en tant que coordonnateur national de la cellule de soutien psychosocial nit ñi dañu doon woo naan nekk ci hôtel yi ak nekk ci hôpital yi te amoo feebar boo yëg sa yaram metti na xam nga loolu tamit nit ñi ñoo ko doon wax nekkul loo xam ne dañ kaa inventé nit ñi ñoo doon jël nit da nga naan woo nit mu ne la man docteur yëguma dara sama yaram ñu arrêté sama activité ma nekk ci hôtel bi wala ma nekk fii dimbali leen ma ñibbi loolu nag boo demee nag ba kilifa bi nga xam ne ki nga ko doon wax parce que ñun loolu du suñu décision mais jàllale nañ ko ci kilifa bi ki nga xam ne moo ñu yónni woon ñu dem ci ñooñu bañ ko jàllalee kilifa bi dégg loolu daal di accepter requête boobu ne kon nañ changer stratégie pour compter sur la responsabilité de tout un chacun jël nit ñi bàyyi leen seen kër ñuy faju seen bopp xam nga loolu boo xasee ba def ça veut dire que yow delloo nga nit ki responsabilité donc nit kooku moo war a jël responsabilité daal di faj boppam xam nga te comme ni may wax c'est vrai que nit ñi mën nañ wax naan kër yi dafa xat mën nañ wax lu nekk mais au moins on les a mis face à la responsabilité ku nekk def nañ sa responsabilité nee nañ la testé nañ la nga positif buñ la positifé yóbbatuñ la hôtel dañ lay bàyyi sa njaboot parce que critiqué nañ lu nekk critiqué nañ lekk bi critiqué nañ dëkkuwaay bi critiqué nañ lu nekk loolu yëpp autorité bi dañ d'accord c'est beaucoup d'argent que l'autorité que ministre dañ investir mais d'accord ñu léegi ñu dindi loolu ñu léegi à domicile dañ leen di bàyyi ngeen toog seen kër di faj seen bopp kooku soxlaatuñu pour man soxlaatuñu jël policier di teg sa ginnaaw yow yaa war a jël sa matuwaay pour faj sa bopp aar sa njaboot lu am solo corona jóge fi lu am solo la nag malheureusement temps bi ñu joxoon nag moo jeex nu bëggoon rek nga wax na tey sa kàddu maanaam lan ngay dénk askan wi waaw man li may dénk askan bi mooy di leen ñaax di dellu di leen ñaan bu nekkoon na ñaan tey mën na daal di leen ñaan ñu xam ne xeex bi ñuy xeex nekkatul xeexu waa kër docteur nekkatul xeexu politique nekkatul xeexu technicien dafa nekk xeexu nit ku nekk ci dëkk bi parce que tey jii bu ci amee ñu ci ñàkk bakkan bi boo xoolee sama mbokk la mbokk keneen ak keneen la ku nekk am nga ci ko ci ñàkk bakkan te feebar mën naa dal ku nekk te kenn xamul nu sa yaram di réagir donc ku nekk nañ jël matuwaay comme niñ koy waxee masque yaa ngi fi gel alcool gel yi ñoo ngi fi distanciation sociale ñoo ngi fi ñu xam ne loolu ñu leen terewul leen ko juste pour suñu neexu bakkan mais dañ leen ko tere parce que dañoo foog ne moo gën ci ñoom. dëgg la jërëjëf professeur Abou Sidi Sy Cattre nekk coordonnateur de la cellule nationale de soutien psychosocial mu am taxawaay bu am solo si mbirum xeex Covid bi si sunu réew nu def lu dul dalal sunu naataango di Oumou Kalsoum Sall si Allo Diaspora Oumou Kalsoum ñu ngi lay nuyu di la dalal. Ramata maa ngi lay nuyu di nuyu suñu mbokk téléspectateur yëpp nuyu sa invité mbégte la ñuy amaat saa su ne ànd ak yow ci suñu émission Covid 19 mbas mi. tey nag c'est le dimanche fan nga dem ak loolu indil tey si xibaar. waaw tey nag ci suñu rubrique Allo Diaspora ñu fas yéene dalal kenn ci suñu sportif sénégalais yi nga xam ne ni ràññee nañ leen lool. 2020 bi tamit ñu ràññee leen ci malgré pandémie bi nga xam ne ni ñoo ngi koy dund ki ñuy dalal tey di Mbagnick Ndiaye di judoka sénégalais boo xam ne ni foofee ci réew France la nekk Mbagnick mooy suñu gan tey ci rubrique Allo Diaspora
Mbagnick ñoo ngi lay nuyu am nañu mbégte lool nag dalalaat la ci suñu rubrique Allo Diaspora. maa ngi leen di fay bu baax di leen remercier bu baax ci invitation bi. di yàlla Sénégal quoi inchallah. jërëjëf alors Mbagnick déjà dañ lay wax félicitations parce que yaa ngi jógee nii rek ci championnat d'Afrique yi judo yi doon am foofee ca Madagascar alors pour la deuxième fois nga nekk champion d'Afrique des plus de 100 kilos donc mu di championnat yoo xam ne ci semaine passée rek le jeex nga andiwaat ndam loolu fii ci Sénégal di la ci ndokkeel bu baax di la wax nan nga ko dundee titre bi nga xam ne ni jëlaat nga ko. waaw kontaan ci bu baax rek. parce que ñëpp xamoon nañ ne yombul woon. ñëpp ñu xaar foofu. et que bu am solo la woon. yàlla dog ñu comprendre challenge boobu et que ñu dem fa yàlla may ñu ndam foofu quoi. mu di comme ni nga ko waxee ndam bu am solo boo xam ne ni amaan nga ko Sénégal amaat na ko ndax yow yaa jiite woon délégation sénégalaise bi nga xam ne ni moo doon bokk ci championnat yooyu mu am ci Madagascar ci jamono yoo xam ne ni mbas mi moo ngi lëmbee àddina réew boobu tamit la mbas mi laal na ko championnat bi foofu nan ngeen ko doxalee ci Covid bi est-ce que àndoon na ak ay mesures. waaw championnat yi def nañ ko ci ay mesures sanitaires yu strict yu strict vraiment parce que dañu obligé foofu une semaine avant comme ça dès l'arrivée à l'aéroport ils nous ont mis en quarantaine dans notre hôtel comme ça on a fait des tests à l'aéroport et ñu jël ñu ku nekk toog ci sa chambre 2 jours pour mun a jot ces résultats une fois que ñu négatif ci la ñuy commencé génn mun a entraîner tuuti mun a peser wu te jour peser bi tamit def nañ ay tests pour mun a apte pour compétition franchement on a ay mesures yu strict quoi respecté nañ ko championnat yi à huis clos lañ ko doon defee wala moom d'accord woon spectateur athlètes yi ñoo fa nekkoon ak coach yi ak représentant fédération yi ak fédération yi d'accord vraiment assistance sociale amoon na lépp loo nga xam ne mënoon nañ ko jëfee comme mbas mi quoi. alors Mbagnick année bi moom xam nañ ni mbas bi tamit lépp le bouleversé yéen tamit yi nga xam ne ni yéen a ngi woon surtout ci sport de contact yi yéen tamit yëg ngeen ko surtout réew moomu nga xam ne foofu nga évoluer di France xam naa yombul woon ci yow surtout que nga nekkoon di préparer yenn ci compétition yi comme championnat bi nga xam ne ni ci ngeen jógee. waaw période bi doonoon na période bu compliquée parce que nañu ay salle de sport yi dès le début tëj d'entraînement yi mais français yi heureusement ñoom comprendre nañ ne sport individuel yi ak compétition internationale yi yëpp ñu ngi continuer donc ci la ñu jël ay mesures permettre athlètes de haut niveau yëpp ñuy mën di entraîner ci de haut niveau yi avec des règles vraies et puis voilà ñun ñu ngi doon am ay laissez-passer ñu permettre ñuy génn di mun a dem entraînement facilement loolu moo ñu yombalal suñu préparation ba daggul woon quoi mais ko et puis assiduement aussi alors loolu di lu am solo comme ni nga ko waxee yéen athlètes de haut niveau yi ñu defal leen loolu ngir rek mën a waajal compétition yi bu baax donc Mbagnick ñoo ngi lay gërëm amoon nañu vraiment tey jii mbégte dalalaat la ci suñu rubrique Allo Diaspora. waaw fii la ëppee maa ngi leen di gërëm bu baax yéen tamit di leen sant bu baax ci invitation bi di leen gërëm yi tamit ci liggéey bu solo bi ngeen di. jërëjëf Ramata donc ñu àndoon tey ji ak Mbagnick Ndiaye di judoka sénégalais nekk foofu ci réewu France ñu ko doon dalal xam ngeen ni ñoo ngi jógee ci championnat d'Afrique yu judo yi doon am ca Madagascar pour la deuxième fois donc moom moo jël raw gàddu bi foofu ci plus de 100 kilos yi nekkaat champion d'Afrique donc ñu ko doon dalal mu ñu doon wax rek ni mu ko waajalee surtout année bi ak Covid bi donc moom mu nekk foofu ca France waaye comme ni mu ko waxee c'était pas facile du tout ndax xam nga sport yëpp yëg nañ ko rawatina nag moom sport bi muy def di sport de contact. kon nag Ramata tey Mbagnick Ndiaye la ñu àndaloon ci suñu rubrique Allo Diaspora di leen jox rendez-vous ëllëg incha allah.
ba léegi incha allah mu kasum saan ñu lay gërëm di la sant bu baax a baax di gërëm tamit Mbagnick mi nga xam ne moom mu ngi si sport bi xanaa mu nuyuwaale rek Fatoumata Savané ndax xam naa ne am na lu mu si mën a wax Fatoumata na nga def. Ramata fay naa la lu bari di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nii. noonu mën a wax si Mbagnick. waaw gaynde bu xarañ rek boo xam ne saa yu demee ci compétition internationale yi sigil fa Sénégal. li mu def rek wane na ko bii mooy ñaareel bi yoon muy jël li nga xam ne mooy championnat d'Afrique di ñu indil médaille d'or bi ci catégorie bi nga xam ne ci la bokk plus de 100 kilos yi doon koo xam ne également dafa am sérieux bëgg li muy def fonk boppam fonk li muy def également. waaw mais jërëjëf Savané merci bu baax ñu koy encouragé ñun tamit di ko félicité kon nag tey loolu mën a wax ci feebar bi ci àdduna bi tey ci semaine bi. waaw àdduna bi nag nee nañu naam mbir mi ngi di def chiffres yi di yokk bis bu ne mais quand même bu ñu xaymaa globalement dañu yëg ne dafa am tan bu ci am au plan mondial. mais au plan mondial neewul ne ñëpp ñoo am li nga xam ne tan la mais dafa am ay zones yoo xam ne dañuy yëg tan loolu moo tax ñu ne de manière globale dafa mel ni wàcc na de 0,5% par rapport ak semaine dernière. ba tey dara la voilà loolu tuuti la mais quand même mën nañ koo rafetlu. loolu également mooy ni que rek bu ñu xaymaa li nga xam ne mooy dernière semaine bii ñu génn mën nañu jàpp ne engrangé nañu lu toll ci ay 638 892 cas chaque jour maanaam mais day tani rek voilà mi ngi noonu bu ñu xoolee xayma bi nag tey àdduna bi egg nañ ci 80 746 756 cas depuis bi mbas mi dooree ba léegi ñi génn àdduna également 1 762 667 lañu ñi ñu faj nag toujours man ñoom laay gën di xool ndax bu ñu xoolee li nga xam ne mooy pourcentage bi 56,49% dafay ne rek ëpp na xaaj bi donc ñi ngi faj li nga xamante ne am na solo bu baax 45 615 916 personnes yoo xam ne yëkkati nañ leen ci li nga xam ne mooy mbas mi. bu ñu ñëwee Afrique loolu si mën a wax. waaw Afrique nag luñ ci mën a téye jamono ji mooy ba léegi ñun itam suñuy cas mi ngi yokk mais ñun tamit dañoo yëg nee nañu li nga xam ne yokkute la yokk boo xam ne bëriwul torop mais mën nañ ko xayma nee nañu ci 12% de cas de contamination yu ñuy am ci yokku loolu nag xam naa ne bu ñu xaymaa Afrique du Sud lay doon fu ëpp ndax chaque fois moom moo nekk ci deuxième vague bu met di am plus de 8000 cas par jour loolu moo tax tey ñun suñu lim toll na ci 2 660 421 cas ñi ngi am ñu ñu faj toll ci 2 223 376 personnes yoo xam ne wér nañu décès yi egg na 62 731 décès yoo xamante ne ci biir Afrique bi yëpp loolu la ñu enregistré tey ji nag Afrique du Sud bu ñu xoolee li nga xam ne egg nañ fa dépassé nañu cap des 1 million tey yegg nañu ci 1 4 413 cas bu ñu xaymaa li nga xamante ne foofu la nekk di deuxième vague bu metti foofu lee ci Afrique du Sud. tey loolu indi si xibaar. waaw xibaar yi nag li ma ci jëlee États-Unis rek laa jël tuuti parce que ñoom jàpp nañ ne li nga xamante ne mooy seen vaccin bi biñ ko démarré li nga xamante ne également mooy ni que pensionnaire aux maisons de retraite yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy disons ay mag lañu ñoom la ñu ko commencé ak ñi nga xam ne ñooy spécialiste de la santé bi mais dafa am keneen koo xam ni dañ ko seetlu ci li nga xam ne mooy pandémie bi muy Anthony Fauci doon immunologue bu mag foofu lee ci Amérique waxam dañ koy dégg mais li mu wax mooy dafa ragal ne mbir mi dina ëppaat loxo Amérique fi mu toll nii donc moom il redoute le pire loolu la wax ñu fàttali rek na États-Unis tey 225 818 cas la ñu enregistré en 24 heures ñu ngi toll ñoom ci 19 23 776 personnes yi nga xam ni ñoo amee foofu feebar bi ñu jàpp ne également ñoom seen bos accélération la nekkee ñoom seen bos yokku na de 6% par rapport ak semaine dernière kon ñoom bokk nañ ci dëkk yi nga xam ne amuñu tan noonu ci feebar bi. loolu mën a jàpp tey. waaw Europe rek la peut-être ñu wax ne rek am na dëkk yoo xam ne tey la ñu commencé la nga xamante ne mooy seen campagne de vaccination bi ma doon wax 27 pays démarré nañu donc France déjà moom ay mag la ñu jiital ci li nga xam ne mooy seen ay seen vaccin ñaari nit lañ ci nemmeeku koo xam ne Alain Salmon lu tudd am 92 ans nekk ci benn maison de retraite ànd si ak keneen koo xamante ne mi ngi tudd Edouard Daniel moom itam 80 ans bokk na ci ñi nga xamante ne njëkk nañ leen a vacciné fële ci Italie également loo bi nga xamante ne nit ñi vacciné nañ ko commencé na indi la nga xam ne espoir la toll nañ ci 9750 doses yoo xam ni administré nañ ko ay nit foofu la. jërëjëf Savané te lan ngay dénk askan wi ci dimanche bi. waaw dimanche bi nag mooy li ñuy wax rek xam naa ni suba xale yi ñoom amuñu vacances dafa mel ni donc dinañ dellu école mais nañu gën a góorgóorlu respecté rek li nga xam ni moom la ñu médecin yi di wax surtout nag gën a xam ne bu ñu jàppalee seen bopp ci feebar bi mag ñi ci kër yi la ñuy jàppale askan bi également nañu jàppalante ku nekk mën a soññ moroomam ci solal masque
man dama naan par yenn saa damay rom ay naan leen ana masque bi defe naa nañ koy waxante noonu ci mbedd mi bu ko defee ku ne dina xam ne lii lu ñu war a mën a def la te mën nañu jàppale kon nañu góorgóorlu rek amaana li ci des bëriwul ndax 2021 bu ñu ñaanee yàlla yal nañ fekkee te tal merci beaucoup Fatoumata Savané kontaan lool si li nga xam ne yaa ngi koy indi saa su ne rawatina dimanche bi di gërëm Moussa Mané sunu coordinateur Oumou Kalsoum Françoise di ko nuyu bu baax a baax di nuyu sunu réalisateur du jour Awa Sil réalisatrice aujourd'hui Awa Sil Moustapha Diallo au son Alioune Badara le notable de Gueule Tapée à la caméra foog naa Talla moo fi nekk de Siré Talla moo fi nekk technique waaw ñu koy gërëm tamit dina gërëm technicien yi maquilleuse yi waa protocole ñëpp Xavier moo fa nekk kon nu nuyu bu baax Xavier dina gërëm ñëpp vraiment waa RTS bàyyiwuñu kenn di sargal encore une fois tout le personnel médical jàngalekat yi comme suba da ngeen di delluwaat si école gi di gërëm encore une fois les Sénégalais d'ici et d'ailleurs waa diaspora bi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax fàttewuñu leen benn yoon kon nag ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di leen ñaanal guddik jàmm